borom baax laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi rawat na mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd waaye nuyoo bi gën a sell di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi wutu jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko naka noonu di ko siyaare Cheikh Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko te wéral ko naka noonu képp kuy sol sa dal te lislaam rekk tax suñu borom yàggal la fi te wéral la ak mbooleem xalifa yi nga xam ne ñoo toog ci buntu këru diine yi naka noonu mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci sunu émission bu mag bii di ahlu muridullahi kàddu gi di bàyyi ko fii ci sunu télévision bu sell bi nga xam ne mooy Géejawaay TV GTV fas yéene ànd ak yéen nag ci émission bi fas ko yéene tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim waaye nag àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin tey nag jotaay bi ñu ànd ci ak jëmm ju tedd jëmm ju sell ñu koy wax Serigne Mbaye Lo ñu gën koo xam ci ñàkk sikk waaye mu bari nag ay taxawaay yoo xam ne taxawee na ko muy taxawaay yu am solo ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bokk na ci bunt biñ ciy njëkk a jukki mooy wàllu taalif nag doon loo xamante ne nii tur bi mën naa yomb lool waaye nag mu jafe lool ndax xel mu sell wala kuñ ci dimbaliwul doo ko mën a def mel nag dañuy bàyyi ki nga xamante ne nii moom mooy sunu invité muy sëñ Mbaye Lo ñàkk sikk mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu fas yéene ànd ak ñun jotaay bi kon sëñ Mbaye Lo bismillah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim assalaamu aleykum wa rahmatullah sëriñ Mbaye noo ngi lay nuyu bu baax di jël sunu nuyoo teg ko sa loxo nga nuyu ñu waa Géejawaay TV ak mbooleem kuy seetaan télé bi waaye di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yépp di jël nuyoo bi teg ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullah waraaw ak mbooleem kilifa diine yi ci réew mi di ñaan yàlla sunu boroom wàcce jàmm ci réew mi di la sant bu baax a baax a baax di nuyu nag fa nu bàyyi ko muy Taïf Mbàkke di nuyu mboolem waa Taïf bu nu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoy Cheikh Amadou Mokhtar xalifa Daaru Xuddus Cheikh Abdourahmane Cheikh Moustapha Mohamed dana doy ñëpp jot ci kon noo ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax sëñ Mbaye jërëjëf sëñ Mbaye di nuyoo bu matale bi yàlla nu yàlla taas ci barkeeb nuyoo bi ndax defe naa ne mat na matale na kon lu mel ni bala ñoo jàll ci li nga xamante ne nii defe naa moo fi indi tey ñu war koo waxtaane waaye la moo tax man nag am naa ci lu ma jaaxal ci lu tax nga jafee xëcc waaye tey moom maa jaar ci Sëñ Ablaye rek xëcc la nga teew waaye am nañ ci mbégte lool ci teewaay bi bala ñoo gën a sori suñu jotaay bii nag dafa am ñoo xam ne tey ñoom ñoo nuy gunge ñoo nuy dooleel doon suñu taxawaay bi li tax mu jàppandi te jag ba ñu mën koo jëmmal lool ba liñ ci bëgg ñu mën koo am dañ mel dañ ciy sant ñaari taxawaay yooyu bi ci njëkk mën nañ cee tudd Wave waaw Wave nag defe naa ne képp koo xamante ne nii yaa ngi ci réew mi ba bitim réew gis nga taxawaay bu am jàppandal gi mu defal doomu aadama yi nga xam ne yóbbante xaalis ci oreel xewi na yóbbante xaalis ci yeneen façon yi xewi na nga xam ne fi mu nekk nii dangay jël sa téléphone rek wut sa connexion bu doy daal di partager mu jafeetul ci wàllu yónnee wala nga soxla sa xaalis ba koo denc rawale ko ba kenn daanaka du ko mën a tafu xaalis sax defe
ngay dem fekk ñuy tëj ak yu demee noonu boo amee application bi rek foo ko ci bëgg a transféré di nga ko mën a jàllale ci moom Jokalante kon nag taxawaay la bu am solo képp koo xam ne yaa ngi topp suñu jotaay bii fexeel nga am application boobu dina ko yombal kon bi ciy toftal nag sëñ Mbaye dañuy daal dellusiwaat ci yow bala ñoo gën a sori nga xam ne tey am na loo xam ne tey mooy taalif yi ngay faral di yëkkati taalif yi waa Touba xam nañ ko taalif yi waa Daarul Muxti xam nañ ko taalif yi waa Touba Taïf xam nañ ko mën naa ne àddina sépp xam nañ ko nga def ci ay concours yu am solo yoo xamante ne nii daanaka mën nañ ne benn nga ci jëlul wala ñaar ci bés yëpp suñu borom dalaa dimbali nga jël raaye bi waaye taalif yooyu bala maa ñëw ci nga koy nuyoo maanaam foo ko tàmbalee ak lan moo ko def ci yow. jërëjëf Serigne Mbaye Aba ci question boobu taalif nag man ne dañoo judd rek na ci est-ce que ndax mbir day doon ñett surtout lu mel ne taalif mën nga koo doon mën nga koo jàng waaye la ci ëpp doole doon ni may suñu borom est-ce que jagleel waaw ak jagle lay doon bu ñu xoolee suñu ñaari côté suñu waajur wu góor ak wu jigéen suñu ñaari côté yépp dañuy bind ay taalif est-ce que yàlla dimbali nu jàng fànn woowu ñu naan Haruut mu dox ci wàllu way fekkoon na bëgg ko kon dañ koo jàng waaye dañ koo doon waaye dañ ci am doo suñu borom dañu see may maam ñett laa ciy dégg danga koo jàng waaye dafa am jagleeg suñu borom danga ko tarbiyu ndax man ngaa jàng Haruut te doo mën a taalif dëgg la man ngaa jàng ni ñu taalifi te doo man kon mbir mi ak benn lay doon waaye ak doo lay doon te doo mooy cëpp ne jagle suñu borom est-ce que waaw kon su ma déggee laaj mooy kañ lañ ko commencé nga wax kañ nga ko tàmbali kañ lañ ko commencé xam naa ba ñu jàng lañ ko commencé bu ñu mënee jàpp at yi mën naa ko wax diggante 2015 ba jamono tey jii bi ñuy def daanaka seconde wala première ci lañ commencé di nam bi dabee ci taalif yi ba jamono tey jii macha allah jërëjëf sëñ Mbaye day mel leeral bi am na solo suñu borom nag man fe naa ni moo la ci ubbi ndax mooy wàllu don bi ngay wax loolu yàlla moo koy def muy jagle waaye am na solo léegi taalif yi lan nga ñu ci nuyoo bala ñoo dem ci yiñ ci bëgg a laaj waaw xanaa dañuy nuyoo bu gàtt rek di ko nuyoo ci baxaru nukk lañ koy nuyoo kon assalaamu aleykum ci baxaru bi mi naan nukk lay nuyoo te di ñaan yàlla buur musal mu ciy pakk waaye kiy bind way jekk wayta saf xorom boo xamul ki ma lay junj man la may ñàkk sikk maa di garmi ci way mbir yi xam ne lañ ma man ni le moo waral fu ma sampee fi ndëndi way duñ ma dëkk sëñ bi ndey sama tur man ngataa i fay sama dëkk namm leen na waral man ma samp saa bi la di dikk yàlla mooy ki dagal man ma aay ci way ku may dëkk jël defet lañu may moytu ndax te man damay rëkk àddunaa rek ko xam ñaddi gaynde ñaddi koy bay way dama ki ko man maa di gar mi may ñàkk sikk bind way dama ko jekk baxar yépp lay bind am na ay bajara am na korkondong kundungu rek waa sëñ Mbaye waaye nag man sa nuyoo bi damaa gis ne te samp sa bopp nag waaw xam nga way dafa am yenn fay bàkk waaw yenn fay nag dafa am ci xeetu way xam naa bi dugg ci biir xam naa loolu dinañ ci ñëw waaye nag xam naa ne moom fi mu ne nii ku la réeree woon jaratut ñu lay laaj ngay présenté dara bu déggul nuyoo bii dina xam ne kii wax na boppam yàlla dolli barke yàlla dolli barke waaye dama bëgg bala ñoo sori ñu tàmbalee ko ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ne képp kuy ñaan te ñaanoo ci barkeem yàlla du la may te bu suñu borom amalee jàpp ñëpp day mel ni ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale léegi lan nga nuy may ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi mu doon gën gi mbindeef wala jikko yi nga xam ne kat ku ko dégg ci biir taalif bi boo ci toppee rek xam ne maanaam ñi nga dajeek gërëmul suñu borom
donte jikkoom yëpp daje naan ngërëmal suñu borom waaye li nga ci mën a fësal ba buñ ko toppee dajeeg ngërëmal suñu borom. jërëjëf Serigne Mbaye Aba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa kon dama lay indil ay biir yu gàtt ci diggante sëriñ bi sunu yaakaar tey ëllëg Seexul Xadiim li mu bëggee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ndax bala waxee mahabbat wal muxtaara sayyidina rek xubbul mawaani wal ahlina wal walada dafa doy donc dañuy way diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ni ci leen doon gu tar la ma doon palaan te di dox di wéy bada jekk te leer xar kanam ci leen doon gu tar la ma doon palaan te di dox di wéy bada jekk te leer nañ ak xar kanam li ma song man na ma ji mbëggeel bi ni mel amul fi mu tàmbalee li ma wan ni am tin fun di yem ma ne kenn bëggul ba raw na ci ak mbëggeel ndeke kenn bëggul li sëriñ bi bëggee yem nenam ni mu bëggee woon ko te fonke woon ko te soppe woon ko te wóolu woon ko ba yeesalal na ko am ngiram Sëñ Bàmba la ko Moustapha jaraloo na rëy te muy ci wax dafa jëf ba lépp la cay te ñoo ca ay ndigal la ko Moustapha jaraloo na rëy te muy ci wax dafa jëf ba lépp la cay talaq la cay ndamam fa mu tàmbalee mooy sàmm woon la mu bàyyi woon la ko jiitu woon ñoom ñépp mu gën a ñoo dem Sëñ Bàmba bu ko daan wayal day xeñtu lépp te la def géwël di waney maloon di waney mayam dañu ko tegal ni ki am nataal booy jàng rek di gën a gënam kon xam naa dama koy dëgg foofu sëñ Mbaye xam naa ne moom fii rek la mën a yem ndax loo ci teg rek xasida yi gudd la sax ndax xasida yi 60 bayit day gudd waaye bari 60 bayit di dem ba 60 waaye di dem ba téeméeri bayit est-ce que masha Allah sëñ Mbaye ndax nag wax la teewlu li ci ëpp solo ci wolofal bi maanaam dafa jukki ci diggante ñaar ñoo xam ne waaw suñu borom rekk ci xaj xam nga way naa dane Sëñ Bàmba di dundee nenam te takkuy fitam di dayu sasam setamit ndayam dàggum xelam nàmmum xelam daane na mu koy taggee dafa jëpp jaaye ci ay maam est-ce que la ko jiitu woon ñun ñëpp mu jëloo dem ndeysaan kon Sëñ Bàmba ni mu doonee yonente bi dafa yéeme waaw xam nga nag Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul waaw damay wax gars yi ne leen maanaam Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul turam dafa indi ñaar jëmmam doog a ñëw muy ñett muy xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax ji waaw nga xam ne tey liggéeykat bi ak ma liggéeyal waaye dox jëm ci suñu borom sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax lii nga indi ci taalif buñ ko dégloo ba ci biir da ngay xam ne ci yoon rek la teg kon ñu ngi ñaan xam-xam yàlla na suñu borom gën koo saxal ñuy amaat mbégte bu baax a baax nag di ànd ak yow ci suñu émission bi nga xam ne mooy ahlu muridullahi ahlu muridullahi nag defe naa ne ñi fi jaar bari na waaye kenn ku ci nekk ak li nga fi indi ahlu muridullahi bàyyiwul kenn ndax képp koo xam ne namm ngaa jëm ci suñu borom rek yitteel la defe naa ne jotaay bi su jotaay la ndax Sëñ Tuubaa loolu la woote murid ahlu muridullahi muy am na muridullahi ana ñu namm jëm ci suñu borom kon suñu jotaay bii taxawaay boobu rek la taxawee kon nag ñu ngi amaat mbégte ci leeral yi nga xam ne am na solo lool sëñ Mbaye Lo fan la jàngee jërëjëf ci émission bu am solo bii muy ahlu muridillah xam naa ci kanam dinañ ci dikk bu soobee yàlla ci murid rek di koy murid laaj bi mooy Serigne Mbaye Lo fan la jàngee Serigne Mbaye ginnaaw bi mu juddoo ci ñaari waajur yu tedd jàng na alxuraan ñoo jàng Taïf fa lañ jàng alxuraan fa lañ jàng tamit arab franco arab yàlla dogal ñu jàng fa ba am fa certificat génn dem tokkoor ba loolu nuyu waa tokkoor ba ñëpp di nuyu sunu directeur ba nga xam ne way ñu def sax moo na jàngal arab mooy Cheikh Ahmadou Lo ndeysaan di ko nuyu baax Oustaz Cheikh Lo masha Allah mooy directeur tokkoor ba di nuyu waa tokkoor ba ñëpp kon
jàngee nañ Taïf buñ fa jógee ñëw tokkoor bi ci école suñu seex yi yàlla dogal mu làq fa bac yàlla dogal na ñu ñëwoon ci Dakar bii école université Cheikh Anta Diop ba yàlla dogal mu am fa licence en arabe département arabe macha allah foofu daal ci la njàngee ni foofu la njàngee ni ba léegi jeexagut sax waaye daal foofu côté foofu lañ jàngee ak ay gëstu ci université yi nekk ci adduna bi yëpp rek ndax njàng moom dafa yomb léegi ordinateur yi di del noonu daal foofu la parcours jàng bi ci tënk yam sëñ Mbaye Lo macha allah sëñ Mbaye Lo day mel ni leeral yi am na solo lool sëñ Mbaye Lo mu ngi jàngee fi nga xamante mooy Taïf waaye ginnaaw bi it am na ci ay jaar-jaar kon mel ni jàng mi yemul ci njàngum arab rek waaye jàng nasaraan waaw nasaraan waaw macha allah ndax ku teewlu fi ngay génnee xam-xam bi fu mu jógee day xam ne xam-xam bi fu koy génne gëstu na maa ngi ciy profité di nuyu waale sëñ Abdoulaye Lo Mara Joni nga xam ne bi ngay ñëw léegi rek yaa ngi ko fay bàyyi waaw sëñ Abdoulaye waaw doon naa bëgg dikk ci moom sax moom daanaka day sama mag waaye di sama sëriñ ndeysaan maa ngi koy nuyu waaye gis nga bu demee Dakar ci moom la ñu nekk dëgg la mu am ay teraanga lu bokk lépp muy sunu mag di sunu xalifa macha allah comme ni nga ko waxee ci njëlbéen bi ñaari émission yi xaw naa cee dégg lool waaye bu ñu ko jaaree ci moom rek day daal di yóbbu ndax moo ni sama jox ndigal ndeysaan kon loolu koy nuyu bu baax borom jóoni mënut a ñàkk waaw mënut a ñàkk ndax nit ku baax la di fajkatu aajo ku ci ñi nga xam ne dañoo amal solo askan wi wallaay ndeysaan li ci lu baax comme sëñ Ablaye ni ko sëñ Mbaye waxee rek ñu ngi ñaan suñu borom gën a dëggal sa taxawaay amiin mu mel ni ñu koy waxee saa su dañuy dellusiwaat ci suñu émission bi nga xam ne mooy ahlu muridullahi di siyaar ki nga xamante ne nii moom moo ñu nekkal ci régie bi waaye di borom kër gi xam ne bu ñu ñëwee di def émission da koy yaatal waaye xéwal yi saawaan baawaan maanaam mu yaatal ko lool te baax lool buñ ci tuddee sëñ Maxaali Kan bi nga xam ne mooy njiital daara ji yaatu lool yaatu mbootu boot ñëpp ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaayam li muy sàkku ci liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké yàlla na ko am na mu ko bëggee ak suñu baay bu baax bii ne ci wetam baax lool muy Père Saw moom bokk na ci ñi gunge waa daara ji masha Allah te tegale bu guddee te daanuwul ba jiitoo jub te it kon moom daa jiitu ba noppi negee yàlla taxawaay bi yàgg kon damay ñëwaat fi ma xamante ne ni tey fa la tàmbalee woon rek mooy ki nga xam ne ñoom ñooy gunge suñu jotaay bii mu suñu sponsor yi émission bi nag daanaka tëjalul kenn bunt muy ahlu muridullahi képp koo xam ne yàlla dogal na nga am programme boo xamante ne nii da muy cant wala mu doon màggal wala lu mu mën a doon loo xam ne tey am nga yéene pour jàllale ko ci wàllu religion ñu ngi la ciy xaar boo indee affiche bi dinañ la ko jàllaleel leneen li ci des nag buñ ci jokkoo rek mu daal di yomb ndax sëñ Maxaali nag ubbi na bunt yi ubbi na bunt yëpp rawat na lu jëm ci wàllu diine kiy jël alalam di ci def du ko jafeel kenn kon nag ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp numéro boobu ñu koy dawal ci suufu écran bi képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg a jokkook moom ki nga xam ne moo nekk ci wàllu commercial bi boo jokkook moom dina am numéro boo xam ne boo fa envoyé affiche bi ci biir émission bi dañ la ko lanceel loolu dañ la ko may ndax nag nit amatul bisam te télé bi télé askan wi la muy GTV Géejawaay TV bu ci topp di santaat bu baax a baax sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci liggéey bi mu mel ni waa Wave nag xëy na seen taxawaay di ko wax sax di ko waxaat la muy lu mënta ñàkk waaye askan wi teg nañ ci seen bët ci wóor ci sell ci noppale kon di ñaan seen taxawaay yàlla na ko yàlla yàggal ci askan wi ndax lépp njëriñ la bu ci toppit di ci toftal application bi nga xamante ne ni moom mooy jokkoo nag wax naa ko sànq moom day jokkale mboolem transfert yi loo bëgg a génne fii envoyé ko fee misaal ni loo bëgg a génne ci Wave envoyé ko Orange Money wala loo bëgg a génne Free Money indi ko Wave da koy yombal jaratul ngay déplacé wu di sonn kon nag defe naa yooyu nag ay jàpp ndal la kon képp ko amul na nga ko téléchargé am ko ci sa téléphone lépp loo bëgg a envoyé ti dootoo sonn kon nag jaaraama waa jokkoo kon dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy plateau bi sëñ Mbaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu baax de
mu ngi baax mën nga dëkk ci mbaa yàqu mu dara waaw doo dugg Sëñ Bamba laay ñëw ñu bëgg rek laay ñëw bis yonent bi rek damaa ko baax naxaar publicité bi baax na ah yonent bi daa dugg amale ah nday yonent bi daa dugg fàtte la war a ndax lépp yow daa perturbé lamp ya tàkk mais nag fexe naa ba seere bi waa waaw ñu ngi fexe naa ba indi ci bayit waaw tënk naa ko mais lu bari boo teeyee rek da ngay koy teg waaye am na solo nag am na solo waaw su nit ma xëccaate ma ñëw commentaire ak dugalal ma wax daane naa ko ci wéeru bi fan la daane lool ci jokkoo ci jokkoo ma dem jokkoo ba tey ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ ci leeral bi ñu doon leeral ci wàllu transfert d'argent bi nga xam ne mooy waa Wave ci jàppandal gi ñu amal doomu aadama yi dañuy ñëwaat ci application bi nga xam ne moom mooy jokkoo nag dafa am solo li tax mu am solo mooy daf laa teggil coono jaratul ngay jóg di dem ci transfert d'argent yi ngir génne sa xaalis ci Orange Money di ko transférer Wave wala Free Money dootu ko jar yow boo xasee télécharger application bi foo ci bëgg a transférer xaalis da ngay génne fee rek def fee kon def naa loolu noflaay la kenn ku ci nekk war ngaa jaayante ngir am ko ndax mu noppal la kon jàppandal boobu dañuy ñaan suñu borom saxal ko ndax application bu wóor la application bu wér la application bu noppale la kon nag sëñ Mbaye noonu la demee na ko ñëpp bàyyi xel koo xamit na nga ko wax téléchargé ko mbokk spectateur yëpp it képp koo xam ne yaa ñuy dégg na ko téléchargé kon sëñ Mbaye ahlu muridullahi day mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom la wootee léegi nag lan nga ñu mën a faram-fàcceel ci biir ahlu muridullahi ndax suñu émission bi soppe yi mën a xam ne ci lu wér lan jàpp ndeysaan ahlu muridullahi moom dafa yóbbu est-ce que murid bi di bëgg lan mu di gërëmal suñu borom est-ce que fu mën di jëm kon da ngay xam ne képp koo xam ne ak foo mën a bokk ndax wa kullu wirdin yuridul murida moo la ci boole foo mën a bokk ci tarixa ba mën a bokk ci ahlu muridullahi ci la bokk bu fekkee ne li nga dëgg mooy ngërëmal suñu borom te ngërëmal suñu borom moo gën a kaw wirdullahi akbar est-ce que kon loolu ahlu muridullahi moom ñëpp ci bokk seen émission bi ñëpp ci bokk bàyyiwul kenn dund yëpp lépp boo xam ne rek bëgg nga am ngërëmal suñu borom te la ngay dox moo mënu nga ci bokk alhamdulilah foofu nag dama fiy digg rek indi la nag ndax dafa am wax xaas ama am waaye bu ñoo murit am na xaas am na ñoo xam ne moo tax ñu am murit tey jii boobu ne moom leetar dama ko yóbbu ci xalifa général murit suñ mën taxaa lañ koy jox kon murit am na xaas waaye nag bu dee ci tur ayaat murit mooy képp ku namm suñu borom ma indi ci nag tuuti rek ci ay bayit ndax jamono jee suñ mbay jamono ji doy na waar ba nit ñi jaxaseeti nañ ak taalibe murit dëgg ni war a mën a mel sëñ Moussa Ka waxoon ne wala suñ mbay jaxate murit dëgg yombul layam mbay nga naan man am murit laa te nekkoo murit daal ne murit dëgg day dee te deewul nga xam li day yomb li day metti dëggut ak murit kon murit yombut foofu faaw nga ñëwaat ci murit dëgg day dee te deewul li day dee te deewul nga xam dëggul ak murit li dee metti dabul ak murit kon murit gën a jafe dee moo gën a jafe dee la ilaha illallah waaye mu tënkoon ko ci sifaati saadixil murid bi ixtisaar arbaatun yooyu rek laa bëgg a def ci wolof rek tënk ko est-ce que mais ñeent yooyu moo xam muy asiddiq fii mahabbati say xabat ba mu jeex sama imtisaal bu mu jeex moo tax ma ne lu di taalibe gën yàlla te yore yeneen bi yow nga jébbal sëriñ bi lépp lu mu bëgg ba yow nga def ko est-ce que nga jébbal sëriñ bi lépp lu mu bëgg topp ko di taalibe gën yàlla te yore yeneen bi yow nga jébbal sëriñ bi lépp lu mu bëgg topp ko nga xam ne léegi yow li ngay indi naaw li murit di jafe-jafe nga doon ab taalibe nga am garab yi bismillah daal da ngay dëggu yow déggal digal boole caat dëggu da ngay ñàkk tey ñokkee ka daw ñaxtu benn
da ngay ñaq tey ñaqee ka daw ñaxtu dégg nga ko. ñaxtu mooy jàmbat. waaw waaw da ngay ñaq tey ñaqi tey daw ñaxtu nag te du ñaxtu dégg nga ko. bu ak taalibe nekkoon gannaaw mu ne kon gannaaw mu ne kon lii naaw. est-ce que. bu ak taalibe nekkoon gannaaw yii ma lay digal ku def ko sa ngàndaay jam ko ndéem yaa ngi rëbb ko dangay sox balub jom diir ko fan jëm te yéen aw diiral ba jàpp ko. est-ce que. te booy dem fa ñu yóbbee sa ngàndaay la doon falaw xarit bi di gam-gam lekka naa boo ko wàllu ko. est-ce que. waa ne bu ñuy jàngale taalibe suñu xel yi faaw mu doon ci Seex Ibra Faal Baabul Muriid kenn du fàtte ko. est-ce que. est-ce que. waaw xam naa yow boo duggee ko ci biir danga ko def dangay sox diir ko fan jëm te yéen bant diiral ba jàpp ko. xam nga loolu tey boo ko doon tekki. dafa nekk wax yoo xam ne gàtt na waaye la mu junj la mu wund bari dafa bari. dafa bari loolu yàlla dafa dégg topp. waaye nag sëñ bi ñu amaan mbégte bu baax ci yi nga jukki. am solo loolu. ndax murit yombul. waaye yëpp mën nañ Sëriñ Tuubaa ji daa yaatu. ndax ki nga xam ne mën nañ ne bokk na ci ci fi mujj wuutu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci ay leeram muy Sëñ Saaliw Mbàkke ndeysaan daan wax naan yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama yi sax ëpp ma yërmande ci ñoom loolu nag dafay laaj dégg-dégg te wax ne moom ci yërmande yàlla ji lañ ko sàkkee rek ndax yërmande rek ñu tabax leneen léegi nag bu fekkee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ne maanaam li muy wax ni muy ñàkk njaboot waaye dafa jël Sëñ Saaliw kat wax ni kat moom sama doom dégg nga wax ji kon day mel ni yërmande ja bàyyi ko woon ca suñu borom wala daan ci Cheikh Saaliw Mbàkke moom Sëñ Tuubaa tibb jëmmal ko muy jëmmi Sëñ Saaliw kon ci yaatu ay boobu ci la suñu borom dimbalee yoon wala ñu ab murit mën koo jëriñ ndeysaan maanaam xisab Sëñ Saaliw sama doom sax waaw genn kilifa moo defaloon sëriñ bi ay ñam maanaam ginaar yi ma xaw naan suñu rési bi di yàqu waaw bi ñu ko defaree waaw ñoo jox ko sëriñ bi fekk Sëñ Saaliw borom kër gi Sëñ Saaliw la Sëñ Saaliw joxoon ko Sëñ Saaliw xam naa kilifa nga xamul Sëñ Saaliw mu ne ko Saaliw sama doom jox ko ndeysaan waaw loolu am na ci dégg ci Cheikh Modou Moussa ginnaaw bi mu waxee ne Saaliw sama doom waaw ndax maa ngi dégg ñu wax ne Cheikh Modou Moussa Mbacke ginnaaw bi dafa ñëw jël teraanga sëñ Basiiru soxaala waaw ne ko kat comme Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ne Saaliw sama doom la sama kër gi ci Mbuur dama koy jox ndax nag li mu ci jublu rek mooy na wax ne kat maa moom ñoo bokk bàyyi xoolal pas-pas boobu rek dégg nga loolu Cheikh Modou Moussa ku ne xam na ne ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba ku ci mën a taxaw defar yoon ba lépp jaay dara yàquwul maa ngi bëgg laal foofu xanaa foofu kay laal ñëwal waaw xam nga Cheikh Modou Moustapha moom sëriñ Tuubaa dem na muy fu mu jëm sëriñ Tuubaa dem na fu mu jëm ka daan leer dem na fii lay ndeysaan naan seen génn di jooy ñu dem de kàpp beneen yéetaan lii day fay la suñu jàmm fi du réew yaa ngi war ga xam am na di xam ba tax boobu at yi bariwul waaw sëriñ la te yoon bi dee lépp luy dox sëriñ fi njaboot bi bu ñu tee jooy Cheikh Moussa ki lay jël Seexal Xadim indi ñu ko Tuubaa waaye Tuubaa jàmm am fa ñu gont yi xëy seetal loolu ñu jëlee raay bi Jurbel it ba Tuubaa Mbàkke jumaa ji moo tax mu am ki lay sell mbay xam nga dëkk tay fekk doon na ci slaay nag bu ñu duggee si man xam naa ne su ma nee Cheikh Modou Moussa rek mu yee waaye nag lu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boo ci duggee mu génn ci du mën a ñàkk nag ñu ñëw ci suñu jàmbaar ji nga xam ne tey ku jébbal moom wax ne Bamba ker la woon ci biir lëndëm ker ci biir lëndëm neexut a xam ñu wax ne moom moo nit ba génn ko ñu wax ne ba mu fekkee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fee ca Mbàkke Kajoor dafa dégg nga sax moom ci Moussa Ka Cheikh Moussa Ka ñu ko waxee ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raase ko jox ko say pexe kon ki wax ak yàlla laata moo gis Sëñ Tuubaa am na ko mu doon kon am na fu mu jokkalante ak
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul laata ñu gisee Mbàkke Kajoor ndax war na ko ab diir ci liñ mën a xam ba fekk ko Mbàkke Kajoor muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin moom ci biir taalif yi te ñàkk xanaa nga am loolu ci jukki xam nga wax naa la léegi ne la bu ñuy jàngale taalibe bi suñ xel yi faaw mu dem ci Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin kenn du fàtte ko sant sëriñ xam ne Cheikh Ibra Fall mu ne est-ce que boo jox mooy ki jël lépp jox la ko Fall cër bi suñ droit moom la ko jox ci nekk benn sawar xisab ci ko sëriñ bi joxoon daf ko ci këll mu ànd ak yaaram mbay kar la fam turi mbay xanaa moom la àndal yaaram bay téye ko daf koy jiitu seen sëñ Tuubaa damay jiitu loolu benn sama xel féete ma ginnaaw nga xam ne lu jóge Sëñ Tuubaa féete ko ginnaaw sëriñ bi jox bu féete joxe benn sama xel fa jàpp bara mu des mu jël ay waay ndeysaan xam nga moom seen dafa doy waar dafa yéeme sëñ Mbay li nga leeral nii dafa am lu muy joxoñ ndax dafa am ci man ma ci teewlu woon ñu wax ne maanaam Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam benn la bu ñu ñaar waaw kii dafa indi njariñ kii feeñal nañ ci jariñu dégg nga wax ji wallaay ndeysaan dafa indi njariñ kii feeñal nañ ci jariñoo am na question boo xam ne doguma la dafa am solo ci jamono bii nga xam ne képp koo xam ne waxuma la murit képp koo xam ne ab jullit nga war a laxasaayu jëm ci loolu muy ndigal li nga xam ne Cheikh Mountakha Mbacké joxe na ko ci jumaa ji ndeysaan dégg nga wax ji nga xam ne tey benn murit am pas-pas nelawatul ndax dafa am lu ñu rëccoon muy liggéeyu jumaa yi Tuuba nga xam ne tey dañ naan suñuy maam bokkoon nañ ci ñeene seeni maam bokkoon na ci ñu doon yeewu ci carrière bi di indi liggéey boobu nga xam ne tey képp ku naan bu fi Sëñ Tuuba fekkoon dinaa am ngërëm tey Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ne sët la bu wutu maamam mat sëkk woote liggéey jumaa ji nga xam ne nee na képp koo xam ne mbégum Sëñ Tuuba sa mbég la ñu ciy xaar sab jaayante loolu lan nga ciy soññe ak ban pas-pas lañ ci war a sëñ Mountakha moom dama ko yàgg te gudd ñaari béy dinaa la ko may français doy Mbàkke dégg nañu sëñ Mountakha Mbàkke dégg nañu jërëjëf naa ko ci français su ne ko merci beaucoup fu jot ndeysaan jàggiréeri français waaw sëñ Mountakha dafa am niveau bi da ko yëgal yàlla fi yàgg te wér yaafus doo dem demul ma dem xam nga jumaa ji comme mbay jërëjëf xam nga liggéey Sëriñ Tuubaa sa doom du sa bàyyi du def sa soxna du sa borom kër waxaata loolu liggéey Sëriñ Tuubaa laa xam ku def sa doom du ñëwee di sa bàyyi kii cay sa soxna du sa borom kër sa surga di sa njaati gi est-ce que di xidmatin di xob la xool waaw si neex la xool dëgg liggéey cofeel joxe àddiya xidma Sëñ Tuubaa ñu koy liggéeyal xawaay jëm ji daa mu fi xidmati xam nga fa maaraam si digg ak fa di liggéey Sëñ Tuubaa kon jumaa ji moom kon ko waxee jërëjëf soñ si waaw kon Sëñ Tuubaa su ma jukkee Sëñ Mountakha di nga ci bégal bu waaw ndax fi nga si jaar noonu doon demee waaye yàlla bég na yonent bi bég na Sëñ Tuubaa bég na waaye jullit yi bég na dégg nañ xam ne ko Mbàkke dégg nañ Sëñ Mountakha Mbàkke dégg nañ ne ko jërëjëf ci français merci beaucoup vous êtes droit yaa di ndaawaan man xam nga jàggiri français xam nga moom mbir mi taat te dafa doon sët boo xam ne bokk na ci sët yi nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko ñaan suñu borom jërë watan ko waaw teggiwu tànkam benn yoon waaye nag ñi nga xam ne dañuy ñëw mu mel ni jotaay bi dafa xëccu jëm ci jeexital gi nga xam ne daanaka boo nu mënee toog mu gis ñuy wax ñu ñuy dégg
sedd na waaye am nañu ci jàpp ba lépp baax muy waa Rési ñu leen di sant di leen gërëm tey ñaan suñu borom dëgëral seen taxawaay ginnaaw bi mu mel ni ñu ko waxee sànq rek jotaay yi nga xamante ne nekk na suñu kanam bari na ñu ko ñëpp waajal bokk na ci li ñuy wax Kazu Rajab gi jàpp nañ ko te defe naa soreetul li ci mat a leeral nañ ko gën a leeral te defe naa ku topp bande bi nekk suuf écran bi rek tegtal yëpp di ko ci am xaan ji jàpp nañ ko màggalu maam Seynabou Ndiaye gi jàpp nañ ko sunu ñaareelu jotaay ñu indi gan yi nga xamante ne mooy firnde ni kat buñ ci àggee incha allah rabbi mu doon jotaay yi nga xam ne mooy jotaayu joxoñ bi kon bi ci topp yi dañuy amaat mbégte bu baax seen mbay ci sa teewaay loolu la ñu indi loon loo xamante ne nii kat nekk na sa xel waaw xam naa dañu dugal taalib Sëñ Tuubaa ñu paree taal xam ne dugal bi ak sonn jigéen ñi dafa la ñu gën a eggale waxtaan bi fi taal xajee say diglu mu bàkk sëñ Bamba ko sëriñ bi te fa bi yan ba jox ko mu téem ci far boole yitteem yan kawal ko jomam ful la ak ngor la xuuse nag ko sëñ Bamba sal fa ba tim fa lislaam iskay ful jëm ba nekk ci njaam xamuñ ko bu dul ko sàggan ci yoonu yàlla gëmal ko bu dul ko nag seexi Bamba sunu torop sant leen ko bu dul ko nag ba tey kenn du sañ di julleeg fësal ko bu dul ko nag seexi Bamba sunu torox sant leen ko seen ndam yi tàgg leen ñu duy ko ku bay sëriñ bi di mënu ma way tëj moom ma yem yi kenn mënta mun ko maa yem ba Bamba fa daane xam na nañ ko gadoo ko jàmbaar tax mu génne fay ndam la woo ko maa yem ba Bamba fa daane xam na nañ ko gadoo ko jàmbaar mu génne fay ndam xam ko am te yéen duñ ko fàtte Bamba ko leeral dundal ko sa sag bi suuf dootu am ko Bamba fa sa sag bi suuf dootu am ko ñu bàkk yàlla ci dunya wax na mun ñëw ci sañ ko ndagam ëllëg moo dajee ba ñëri ji dégg na xaroo man Sëñ Tuubaa man fi may wax ak yow sama xol bi sedd bu wax xale bu bàkk ci dund waaye si sañ waaye sëñ bi xoolal baax na parce que xam naa ne waa Rési ñu bég bég moo xam ne kenn la sax te man ñu wax ak yow bëgg naa eggale émission bi te li nga wax Sëñ Tuubaa daa neex bii la jox na Sëriñ Bamba ndam lamb ja jeex na sant faw lu bàkk ndeysaan bii la ji amutoon wax ju mel ne Ahmadu Bamba dootu am ku mu mel ngir kenn buur bu ko sàkk ndeysaan fii la ko seen Ahmadu képp moo bëggoon ci yow woon yàlla buur bay ki mu sàkk ndeysaan dafa tàmbal ca kaw julli ba sëlmal daan na gees ko koy fa ndar daan na ko jàkk naan ko nar nga borom ndar di yow buur bi la bind moo la moom ñëpp la teg waral baax na foofu baax na xam nga waxaat soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso mi nga xam ne sànq yaa ngi koy junj naan ci wàllu jigéen ñi am na ci war a leeral moo tax ñu ubbi buntu boobu nga xam ne buñ ci jógee dañu daal di tàggati ko daal di yegg jotaay bi nga xam naa ne bu la toppee ak géej nga fi indi te géej xaju ci baat kon nag dañuy ñaan suñu borom gën a rafetal taxawaay bi gën a dëgëral taxawaay bi waaye nag gën koo taaral ba mbooleem foo ko bëgg a jëmee maa mu yomb lool ci barke borom Tuuba mu mel ni soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso am na lu ko olofal waxee ne ab liggéey may Maam Moor waaye yéen a jaay Bàmba
ndeysaan dégg nga wax ji léegi nag taxawaayu soxna jaara defe naa àdduna sépp xam nañ ko at yi bari ba noppi dund gi barkeel mu mel ni gudd fan sax mooy jëf ju rafet waaye du néew du bari at ndax nit mën naa bari at lool fekk dafa gàtt fan ngir jëf ji ñaaw na bu dee ñu fàtte ko dégg nga wax ji waaye soxna jaaratullaahi 33 ans dund ba noppi ku ne xam na ne jëf na fi jëf yoo xam ne dund na junni at te amul way léegi nag taxawaay bu set bu sell boobu lan nga ci indi loo xam ne kat soñ lay doon suñu jigéen tey jërëjëf sëñ Mbaye xam nga arab dafa wax ne innamal amru xadiisun ba'dahu fakun xadiisan xasanan li man waxaa nit ki après moom mooy ëpp bindam bu passé dañ koy waxtaan loolu mooy bindam mu ne yow fexeel ba sa nekk di doon lu rafet soxna Jaara comme nañu ko kon damay taalif boo xam ne maa ngi ko tuddee woon waree fu jigéen ñi commencé ko ci rayal maam Jaara ak bindam di fanweer rek yi teg ñettam xamoon war téye fa jug ngeen war façon par jiitu rangoy ndam ndeysaan ci foo rek alkandel caaxaan ci naa nuuroon mu tar leen dem na siiween moom sawal leen jëf ju baax doo leen ko ñëpp yi jam est-ce que ba am di seet ma gis biddiw bu feegee penk ak taaram jigéen mooy ndey di sul bàjjan di wëttal góor ci biir lay gën est-ce que di sàqum yàlla may waajal te biiram lay na béy mbootam est-ce que dafay war kon jigéen ñi xam wareefam ndax mu ràngay ndam ndeysaan ba jiitee moom mu wut xam-xam di nit ñor doon ko xam boppam di yar ndaw nekk tasaare njub di xeexam wan di bay waaram ndeysaan jigéen jiim kaaf la yaa noon soo ma digloo rek ma teg lam lam waaw loolu jiim kaaf yaa noon mooy jigéen man la jiim nga jagal diinoon ci xam-xam dem ba jëf luñ gën lu sànnoo jom nangal tey faw jàngal ak njabootam jekkitin moo gën yaa ngi ca kaw de loolu mooy jiim gi est-ce que la kaaf day wëndu gën boppam te noor dee gut nga rek gën keroog kersaat ma tey seetloo ngirum day not ma aw tey dem est-ce que yaaga yigéen yaa yar këram yar ak njabootam yéene yu mbokkam ndeysaan noon nga di nëbbal nit ñi seeni sikk noonam ngaa ngi mat naa xam te nag liggéey bala ngeen soxte dindi tuuma rek lay jam nga wag rab bak di fondoy jaay ak ay nas ak ngawaat yi ram nga wag rab bak di fondoy jaay ak ay nas ay njaraak yi lam di waas yi cuuba koy footaan jigéen bin tee nga sàllee jom ndeysaan ku ñuy naw ak ku ñëppee xas ci jikko yaa gënal leen lëm ndax bu yaay dañ dee jurub kàttoor bu baaxee mel ni ak yaaram ndeysaan rayal maam Jaara ak bindam di fanweer rek di teg ñettam rayal maam Jaara ak bindam di fanweer rek di teg ñettam te maam Jaara fanweer teg ñett la am waaye moo jiitu ñëpp ndeysaan sëñ Mbay loolu day mel ni ku teewlu tey am na loo jàngaat ci taxawaayu soxna jaara muy góor muy jigéen ndax soxna jaara jëfam góor bu ko royee jàll waaye bu ko jigéen royee jàll ndax ak mu ci ëpp solo wax ne sax day mel ni suñu borom sax dafa tegtaloo woy muñ yi waaw dafa tegtaloo woy muñ yi kon nag day mel ni képp koo xam ne tey yaa ngi doon teewlu émission bi sa xol sedd na kon sëñ Mbay dañuy ñaan ci dooley Sëriñ Tuubaa suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay tey bég nañu kontaan nañu tey daara ji xam nañ ne am nañ gan ndax njariñ rek nga indi kon nag jafee jot geeg daanaka jóg bu yeex beeg waaye ba mu ñëwee lépp loo xamante ne nii tey doon nañ ko séntu indaale nga ko kon bég nañ suñu xol sedd na sëñ Mbay xam naa nag dañ kon waxtu wi xëccu na jëm ci jeex dañ lay bàyyi nga tàggoo bu ñu tàggoo waaye nag képp koo xam ne war nga koo siyaar nga siyaar ko ndax xam naa ne ñi lay xaar bari na waaye nag am ñoo xam boo ñu jukkee rek danañ yóbbaale loolu yóbbaale lépp jërëjëf sëñ Mbaye yow itam maa ngi lay sant bu baax ndax lu baax rek ci lañ la xam te li nga def dafa am solo lool ndax fi seen liggéeyub sëriñ bi la liggéeyub yàlla sunu borom te amaana am na ñeneen ñuy def yu mel ni di ko fësal ci leneen dëgg la kon boo ko dee def di ko fësal ci liggéeyu sëriñ bi dañu ñaan leen borom taxawu la
gën laa dimbali yaag mboolem waa Guédiawaye TV di nuyu nag comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi sunu waajur yu góor di ko ñaanal suñu borom dolli ko taxawu dimbali ko sunu waajur yu jigéen ak sunu famille yëpp di nuyu nag sunu soxna ak sunu doom Bédi Aïssa ñàkk de Bédi Aïssa loo fekk loo ak Soda ak Xadim Mbeng moom leen di nuyu ndeysaan waaye nag di nuyu nag sunu rakk yi seen kodoloo sama daaw loo pero sunu mag yi waaw loo pero Tafa loo Ibrahima loo jëm si nekk seen loo ndeysaan waa kër gi ñëpp maa ngi leen di nuyu samay waay rek a fa ne waaw di nuyu nag sunu mag sëñ Ahmadou Lo Mame Bamba Ndiaye sëñ Abdoulaye Lo Mara Diori Diori yi nga xam ne moo ko dalal tey nga xam ne moom mooy sa waay loolu waay la ngeen yàgg loolu muy baax ba di fekk aajo nag maag moom benn lañ waaw di nuyu nag waa Taïf Mbacke gépp Abdou Thiamba maa ngi koy nuyu ndax ñu ànd ci émission bi man liggéey ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax ñu ànd émission bi alhamdulilah di nuyu nag mboolem kuy safoo Serigne Mbaye Lo waa Taalif ca kanam waa Mutha Soara mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci taalif maa ngi leen nuyu di la ziare di wax ne ñu gën a jàpp gën a fonk lii Borom